asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di ñaan jàmm ak tawfeex di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha bu yàgg bi lool tànn ak wér ak mboolem kilifa diine ko nekk bi Sénégal ñu ngi leen ñaan bu baax suñu borom defal la gudd fan ba nga réussir sa mission. te ne dañu ñëwee ci baat bi wolof Njaay di wax naan wat gaal ak yëgoo muy nit ñoo xam ne dañoo bokk benn mbir war a tege fële ak noonu ak mbañante ngir mu réussir loolu nag dafa nekk loo xam ne bu bépp mbooloo boo xam ne dañoo ànd ba pare bokk lu ñu bëgg suñu bëggee mu réussir faaw li nga xam ne mënut a ñàkk mooy ak cofeel kenn ku ne ëmbal ko sa morom ak tamit bañ a nekk nit ku rëy ba yow kenn ci mbooloo mi bu defee loo xam ne jaaduwut bu ko moromam waxee mu bañ ko indee ne kii da ko yëpp wala da koy bañ wala da ko ak lu mu ko qualification bi mu ko mën a jox rek mu bañ a xam ne du loolu waaye li nga xam ne dañ ko bokk la te mënuñu ko séddoo kon nag képp koo xam ne gis nañ da nga def dérapage ñi nga xam ne ñoo ci nekk rek ñoom ñoo la ko sañ a wax loolu dafay nekk lu am solo loo xam ne tamit day jar nit ñi di ko bàyyi xel bañ a rëy ndax manum la mu ak di wax naan man lay wax lii man lay wax lii rek du ma moroomam mooy wax lii rek loolu lépp li ko waral mooy nekk nit koo xam ne da ngaa rëy nangoo ko la wax dëgg nangoo ku la critiqué loolu nag maa ngi ko jëmale ci suite bi nga xam ne am na ci biñ emprisonné kenn ci militant Pastef yi léegi ba ñeen ñi génnoon di wax naan ay boycott projet bi xam nga sama vidéo bi dem bu di ko naajul mel noonu waaye tey ci li ma dikkaat mooy dafa am ñenn ci ñoom ñoo xam ne ni dañ doon sànnante ay kàddu ba sax ab xeex jub ci seen diggante nga xam ne loolu moom kenn mës sa xalaat la loolu man dama jàpp ne yoon ci loolu la war autosaisir yar leen xool ki nga xam ne moo tooñ ak ki nga xam ne moo fekk si bu fekkee dafa am kenn koo xam ne moo am toor yoon teg ko ci yoon bu lëggee lu mel noonu kenn dootu xalaatati ndax loolu moom jéem a fajal sa bopp la jéem a fajal sa bopp ci wax joo xam ne nit da la ko wax rek agressé la dóor la def la dara waaye dalaa critiqué ci wax joo xam ne ni yaa ko wax loolu nag man jàpp naa ne dafa bokk ci nga xam ne tamit waruñu ko bàyyi mu jàll bu ko defee ñoom tamit ñu war a xam ne ñoom li ñuy def noonu ci ay caaxaan rek lañ nekk ndax réew mi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam ak ñi ànd ak ñoom ñëpp bëgg réew mi dem yooyu waruñu ko woon a sax xalaat li nga xam ne daj nañ ko 2021 ba 2024 liñ ci daj ci ay coono bari na lool kon nag bu ñu demee baag si fii ay kàddu kese ay kàddu critique wala tegaat la ci yoon ci wax joo xam ne danga ko wax ñu jubanti la wuta tax ngay attaqué kenn di ko attaqué ngeen di xeex ba ñu bare bari jot ci waxoon la sax nga pare dem ci réseaux sociaux assumé ko di wane ne yow yaa xeex yow yaa def lii man maa ko def lii loolu wax dëgg yàlla bu ñu waxante dëgg rek maanaam rusloo ki nga xam ne sax moo nekk ci kanamu projet bi comme niñ ko waxee mu di leader bi nga xam ne moo koy incarné di Ousmane Sonko maanaam loolu bu ko yëgee loolu mën na ci am kersa mën naa am tamit lu ko naqari lool ci jëf jooju ngeen def ndax mënoon ngeen a def lu ne ba mu des dem di xeex di wane ñu ñaar dañoon xeex yaakaar naa xeex bi ñu bëgg fi ne nii mooy xeex boo xam ne ci ay idée lay doon da ngay teg sa idée keneen ñëw dajj ko ngay indiwaat beneen confrontation ci wàllu idée loolu moom la ñu soxla waaye li ngeen def nii wax dëgg yàlla jekkut jaaduwut te justice nag war naa gaaw autosaisir ndax dégg nañ ki nga xam ne moo attaqué ji di am ku muy menacé waat ne su ma ko gisee loolu day wane ne kon kooku waruñu ko bàyyi rek mu nekk koo xam ne dafay nekk ab capacité li nekk ci biir nit ñi di wër kenn ku ne mu attaqué la loolu yoon moo ci war a autosaisir balaa ëpp ay loxo ndax nit moom saa boo ko defee menace rek ne danaa ko su ma dajeek moom tey ma xam danaa ko def nangam mën naa foogaro moom tamit préparé pour xeex yow ci jëm ci wàllu ngànnaay wala leneen lu mën a doon ala kulli xaal rek li mu am solo mooy yoon dafa ko war a freiné te li mu gën a gaawee balaa nekk loo xam ne nii dañuy bàyyi nit ñi di fajal seen bopp parce que xeex moom loolu dong la fajal sa bopp la xeex moom bu ñu la tooñee bu dee da ngaa jàpp ne nit ki dafa laa wax loo xam ne du yoon demal nga porté ko plainte ne damaa wax lii bu ko defee juge bi moom bu dégloo li nga ko wax bu fekkee lu mu gis ne lu jar ñu lay sanctionné la mu def la ko bu fekkee jëru ko nag mu ne la saawaay nag lii nag
gisuma ko ci texte yi loi bi amul dara fa mu interdit ko wax li waaye nag nangam ak nangam daal di nag yedd ki nga xam ne xëy na moom moo wax li nga xam ne moo la naqari man loolu laa jàpp ne mooy solution bi waaye lii nii wax dëgg yàlla li ñuy def nii moom dana waar lool dana waar lool yëf yi moom dafa teel lool lii dafa teel lool lii ñu def nii dafa teel lool sax dafa sax wurta am ci yëf yi ci ni mu demee nii ci régime bi nga xam ne nii yu bare bare dañ ko doon kaas di ko dénoncé ñëw mënuñoo ñëw baag si nag ay boy yoo xam ne ñoo fi nekk fi naan dañuy xeex di ko fesal ñëpp xeex boo xam ne dañ ko indi ci réseaux sociaux ñëpp di ko gis xëy na xeex bi jëmmi bagaar bi nit ñi mën naam gisuñu ko man gisaguma ko waaye biñ paree kenn ci ñi ko doon def moo ñëw di nettali film bi ni mu demee bay wax naan dama ko dóor ba sama loxo bi dem yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne nii pour man lu ruslu la loo xam ne nii mënoon nañu ko séntoo fu ne ba mu des parti bi nga xam ne tey jii yore pouvoir bi donte nag njaboot gu bari moom ku ne day nekk ci biir waaye bu fekkee ku ne day nekk ci biir tamit ku def loo xam ne jaadu tamit dañ laa war a sanctionné waruñu laa bàyyi noonu nga continuer def loo xam ne nii dafay yàqal groupe bi nga xam ne ñoom lañ jox tey réew mi parce que lii su baree rek de nit ñëpp dañ naan lii kat dafa mel ne ginnaaw moo fi daan am ñuy xeex ba jële bañ defe ne ñoom bu ñëwee loolu dana fi jóg ñu gis ko mu yokk ñu gis ko mu amaat fi loolu day nekk loo xam ne kon gàcce lay doon ci ñoom kon lii moom justice moo ci war a taxaw bu baax réglé ko ba nit ki luñ ko mën a waxati ak luñ ko mën a def parce que luñ ko moom lu mu jàpp ne keneen ki da koo wax lu mu garaaw garaaw am na ñoo xam ne tey ñu ngi nii saaga nañ leen fi ku ci mel ne Waly Diouf Bodiang tey am na ci booy benn APR boo xam ne da koo saaga yu leer nañ bi mu defee sorte bi sax daf ne moom saaga ñu ko saaga déranger wu ko waaye dafa bëgg ni ginnaaw dañoo arrêté ke ci ay saaga moom tamit dañ ko war a arrêté bu fekkee justice dafa ñooy bëgg mu nekk justice bi équilibre yemale ñëpp moom foofu lay waxee te pourtant kooku kilifa la parce que moo nekk DG bu port kon kooku kilifa la léegi nag moom ginnaaw wax nañ ko loolu sax te jëralu ko sax jug di wax dara lu dul di dénoncé ñàkk équilibre bi rek la dénoncé waaye dénoncé woon moom saaga ñu ko saaga kon nag keneen ko fi mën a doon boo amee ku la wax dara lu la naqari wala lu la metti maanaam da ngaa war a dem ci yoon waaye waroo attaqué kenn ab xeex lii moom dëgg-dëgg lu gàcce la quoi gàcce la lu ruslu la yàlla nag alhamdulilah nag ba nga xamee ne ñu ko def xëy na yoruñu benn responsabilité ci dëkk bi yoruñu benn ndomb tànk ci dëkk bi xëy na ñu yor ñoom ndomb tànk moom ñu ay responsable lañ xëy na bu ñuy xool bu ñu ko dee caractériser tamit bu ñu dee caractériser ñu incarné état bi tamit ñooñu mën naa am dañ leen ci wala xëy na nekk nañ ci wax ci réseaux sociaux yi ba siiw ñu xam leen waaye mu ñu benn neutralité boo xam ne mën nañ leen jàpp ne ñoom buñ dee def loolu mën naa yàqal li nga xam ne mooy di procès bi xëy na liñ tax ñu koy dénoncé mooy dañ leen war a sanctionné ñoo xam ne li ñuy def nii bokkut ak li ñu waroon a def li ñu doon woote bokkut ak lii ñu réglé képp koo xam ne yëng na dañ laa tooñ daal na nga dem porter plainte waaye fajal sa bopp moom lii moom bu ñu ko bàyyi ma jàll maanaam boo léegi keneen mën na ko def keneen mën nañoo def keneen lu ko naqari mu dem fajal boppam parce que fajal sa bopp moom xeex moom koo gis mu ko def dafa fajal boppam kon nag lii dafa war a arrêté immédiatement ñu bàyyi ci yi ñu def te xool ki nga xam ne moo ne ci kanam ki leen doon woo ci projet bi ñu xool ko jamono yi moom ci lan la nekk ñu jéem a roy ci loolu te seen kanam yi ñu yor ñu di ci jéem a fësal li nga xam ne moom la ñuy di def te bàyyi seen xuloo bi ñu ci nekkee ak di wax lu ñaaw loolu amul benn njëriñ amul benn sens damay rendre hommage nag ci ñi nga xam ne dama leen a gis ñu def lu mel ne ku ci mel ne Lamine Niass ak Omar yaakaar naa Omar la tudd Omar kooku moom wax dëgg yàlla saa boo ko dee seetaan da nga xam ne xew ci dëkk bi ak beneen ki bu bees bu génn bu ñuy wax DBL la ki ciy wax nag dama dul xam kan la waaye ñetti canal yooyu de gis naa ne moom ñu fes lañ ci di wane li nga xam ne gouvernement bi ñu koy def lu am solo donte sax loolu moom nëpp nit ñaa ngi ko yëg waaye ñoom daanaka buñu xëyee ba ngoon ci loolu la ñu nekk loolu rek dafa am solo ñi nga xam ne yéen di ngeen a wax ne da ngeen a àndoon ci projet bi ak si fii yaakaar naa loolu moo waroon a nekk seen taxawaay au lieu que nekk fa nag di xeex ak xuloo ak di waxante lu ñaaw loolu moom bu dee yéen da ngeen ko bëgg continuer il faut tamit ñu corriger leen wax ak yéen xam ne yëf yi du foofu dafa mel ne da ngeen a trompé ci combat bi ni ngeen ko war a continuer da ngeen cee trompé wu waaye du nekk fi di xataraayu di wax naan kii wax na ma lii dama ko woo fekk dama ko dóor ba sama loxo wala sama loxo bi ci la demoo ak fii la ñoon xeex loolu moom wax dëgg yàlla du ndam du kii du ngóora te lu rusulu la tamit kon daal ñi nga xam ne ñoom laa fi tudd léegi ñi wane liggéey bi ñoom ñi ci des ñëpp dañoo war a roy ci ñoom parce que mbir mi foofu la nekk ndax gouvernement bi mi ngi def effort yu bari waaw bu ko defee rek loolu bu ngeen ko defoon day tax nit ñi nga xam ne dañuy nekk di laaj naan ana lan lañ fi def léeg-léeg sax gis ku koy wax naan duñu ci tooy léegi defuñu fi dara xam nga loolu moom ku koy wax da nga koy bàyyi mi wax rek waaye loolu dafa sax mën na nekk waaw kon nag loolu moom laa bëgg a jaaree tey ci message boobu ñu dellu si waat xel te bàyyi jëfi caaxaan yi nekk tey réglé tey kuñ tooñ nga dem ci yoon te mañ fa nekk di xeex loolu amul benn njariñ
kon mbokk xarit yi seen émission la woon ñu ngi leen di